mboq mi ak yeneen xeet mu andi crise mondiale boobu dafa fekk ci beneen crise mondiale bu fi amoon nga xam ne mboolem seen kuy dund ci àdduna ñoo bokkoon benn ennemi muy ennemi bu doy waar te kenn mënu ko gis ñu koy tuddee virus. crise boobu daanaka jeexagul wala ay conséquences am jeexagul ndax crise boo xam ne da ngay xeex ak loo dul gis te mu ëpp la doole fuuf ba ñu tëj frontières yépp tey guerre am na Europe waaye teewul nit ñaa ngi dem ak dikk mais bële bi mu amee dañu ne woon tëj nañ frontière kenn du tukki kenn du dem jéggaani fenn kenn du dem uti réew yépp nag jóge ci loolu ne waay sa bopp ku nekk na fagaru li nga am nga téye ko waay sa bopp ba mu des nag ñun Afrique te dinaa ci dellu si rawatina ñun Sénégal loolu doon crise ci kaw crise waaye fan la ñu jëm ci àdduna mooy gis ngeen li xew tey Asie diggante Chine ak Taïwan muy prolongation nag xeex yu yàgg diggante parti nationaliste chinois bi nga xam ne ñu ngi ko doon woowee Kuomintang ak parti communiste chinois depuis xeex bi la longue marche ba ni communistes yi di jëlee réew mi jaar fi ñu jaar ak seen expérience yu ñu def yépp yi réussir yi raté ñëpp gis nañ fi ñu jaar ci révolution culturelle ñëpp gis nañ fi ñu jaar le grand bond en avant yooyu yëpp doon échoué ba ñu dugg ci économie de marché nag di tabax ba tey ñëpp gis nañ ni Chine mooy daanaka la première économie du monde ñu koy tuddee l'usine du monde ndax ñëpp fa la ñuy defar ruje waaye Chine dox ba li mu amoon ci retard ci wàllu technologie ci wàllu armée ak yeneen mu mel ni mu ngi ko rattrapé nag ndax boroom xam-xam yi dañu ne woon rattrapé na retard économique am mi ngi jege nu mu rattrapé retard technologie am waaye jàppoon nañ ni fii ak 2028 yenn xalaatkat yi dañ ne woon di ko dese woon ci retard technologique ak retard militaire dina ko rattrapé loolu nag bu ko rattrapé bu ci dabee États-Unis boole kook li mu yor ci population nga xam ne kenn amu ko 1,4 milliard habitants kooku day doon puissance boo xam ne kenn attanu ko seen xeex yooyu ñu doon xeex seen biir moo taxoon waa parti nationaliste bi ñu demee ba ñàkk ñu dem ñoom ci île de Taïwan toog fa Chine bàyyi woon leen Occident jàppale leen ñu jox leen indépendance waaye Chine musul nangu loolu waaye Chine dafa muñoon di liggéey ba tey am na doole nee na nag dafa bëgg a jëlaat Taïwan États-Unis ne du ko nangu moo tax àdduna yépp ñi ngi téye seen respiration parce que foofu bu fa xeex amee musiba am ci àdduna mu fekk si waat crise yi ma tuddoon ba noppi bu fa xeex amee Taïwan île bu ndaw la waaye Taïwan mooy premier producteur de puces électroniques premier producteur de conducteurs de semi-conducteurs 85% semi-conducteurs yi dem ci àdduna bi nga xam ne luy dox fii caméra bi di ma filmer leneen ak leneen moom moo ci nekk Taïwan moo koy produire Chine nag duma leen wax lan mooy dooleem ci koom-koom ak ci économie waaw yàlla nañu ci yàlla musal waaye foofu bu fa guerre tàkkee te Amérique ne da ciy jàpp ndax tubaab yi li ñu war a xam mooy dootuñu xeexal kenn dañuy ruux di puus di armer ay nit pour ñooñu ñu xeex waaye yooyu yëpp bu amoon tey te muy mandargal lenn loo xam ne ci tubaab yi ñu ko wax le piège de Thucydide le piège de Thucydide mooy àdduna dafa am ay étapes ay époques ak ay périodes dañoo jóge ci Égypte Rome jël ñu jóge ci Rome dañu jóge ci Égypte Grèce jël ñu jóge ci Grèce Rome jël après civilisation européenne jël ba révolution industrielle ñoom seen ñu demaat Amérique jël tey dafa mel ni mbir maa ngi commencé wëlbatiku nag di dem côté Asie piège de Thucydide mooy ki nga xam ne moo ëppoon doole bu demee ba am keneen ku commencé jege ci doole wala war koo roppi moo day andi ci moom benn ragal boo xam ne mooy andi yenn situation yi nga xam ne ragal moo koy andi
ba ñu suuxat ay affaires yoo xam ne mun naa indi guerre li ëpp ci guerre yu mag yi am ci àdduna looloo ko doon nag mooy transmission de témoin boobu lii mooy situation àdduna muy situation bu doy waar